asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé yëpp fu ci waay mën a bokk wala fu ci waay mën a jokk ñu ngi lay nuyu te di la jox sa wàccuwaay te di la ziare bu baax gannaaw ba nu ñaanalee Cheikh Ibrahima xujja mi toog ci jotaay bi suñu borom yàggal ko lool te wéral ko ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbé gi yëpp seen mbokkum taalibe Cheikh Badar Mbacke Baye Fall Sëñ Ndoumbé ñoo leen di woo ci diwaanu ahbaabu Cheikh Ahmadou Ndoumbé bii nga xam ne kuréel bu yees la bu ñu taxawal ci biir kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé fas yéene cee ànd liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Ndoumbé ci fànn yépp nag mboolem koo xam ni jot nga ci audio bii soo nu contacté ci numéro bii incha allah rabi des na la wax naka lay demee ndax ahbaabu bii kat mbooloo mu am solo la ci kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé mun taxawal mu yees ñu fas yéene booloo takku laxasaayu àndandoo liggéeyal Cheikh Ahmadou Ndoumbé liggéey bu fës bu mbooleem kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé gi yépp teg bët nañu xam ne nag Cheikh Ahmadou Ndoumbé rek a ñu ñor moom rek moo ñu ci ñeel mboolem koo xam ne bokk nga ci ak foo ci mën a bokk ñu ngi la ci tàllal loxo di la ci woo di la wax ne liggéey bi kat liggéey kër gi yépp la kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.